jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ki ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy do rek mbir mu doy waar boo xamante ne neexul a gëm waaye nag dëgg la ab waay bu ñu dàqoon ca BOA bu Mboro maanaam banque BOA bu Mboro moom moo daal di organiser ab gang ngir cambriolé boobule banque yi fi nag mi ngi daal di am niki ajuma yemoo ko ajuma ci atum 2020 la amoon kii di M Diallo ak I Diallo ji amusu F Seck ak Asambu ñoom nag dañoo jóge ko woon diwaan bu Dakar ngir wutali rek diwaanu Mboro lañ ca namoon nag moo di cambriolé ab banque boo xamante ne rek ne nañ waaye boobu nag fa la doon liggéeye ginnaaw nag bi ñu defee seen gang bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi joxe boobu li xibaar nag niki tey yemoo fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum 2024 nag ki jiite nag cerveau boobu nag moom ci jëm boppam ca boobule banque la doon liggéey waaye nag dañu ko fa dal di dàq mu bëgg a fayu rek ci dàq bi nga xamante ne ci lañu ko dàq nag yëf yi boobaak léegi nag def na ay weer niki aljuma nag boobu léegi dañoo daal di woon wàcc nag ca diwaan boo Tiwaawan ginnaaw buñ fa fanaane ca dëkk bu sell ba noppi nag daal di continuer waat ca ëllëg sa bi ñu ñëwee nag ay 11h la ñu ñëw ñoom def kati ñaawteef yooyu nag dañoo daal di rek wutali diwaan banque bi nga xamante ne rek ca diwaanu Mbor la nekk waaye nag daal nañuy yegsi ca boobule dëkk rek ba ñuy yegsi rek la ñu commencé nag def seen ñaawteef maanaam daal defuñu ko ci guddi waaye nag ci bëccëgu ndar kam rek lañ ko daal di def mu nekk nag kenn ci ay membre yi nga xamante ne rek moom moo jiite nag boobu léegi dafa daal di dugg rek ca banque ba mel ni rek kuy retiré nag lii di xaalis ci jamono bi nga xamante ne rek ñeneen ñu mu àndal nag ñu ngay xool naka la ñuy def rek ba daal di sonal nag vigile yi am na ci ñoo xamante ne rek dañoo yoroon pompe à gaz ngir pompe leen yëfi nag bu ñu yaakaare na lépp yemb na rek ci lañ dugg nag ngir xool koppar yi fan la nekk waaye nag boobule gang dañoo daal di deseeg rek yeneen agent yoo xamante ne rek ay agent de sécurité lañ yu dëgër ñoom ñooñu nag bu ñu alerté ni nga xamante ne rek ñoom ñooy gendarmerie ci boobule bërëb def ko te ñaawtee fi nag dawoon nañ laata rek ñi di gendarmerie di ñëw ginnaaw wañ ci ubbee enquête nag la ñu jàpp rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon def yooyu lay ñaawteef ginnaaw caméra de surveillance yi moom moo leen daal di wane mu nekk récit boo xamante ne rek l'observateur daal dina koy yëkkatiwaat ginnaaw bu mu gisee ne rek naam ñoom ñooñu nag ñu doon weddi rek yëf yi buñ leen tegee loxo ba place leen sous mandat de dépôt nañ leen 4 ans nag lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs tentative vol en réunion commis ak usage d'armes ak violence mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñu ko taxawalee ci kanamu àttekaay bi moom cerveau bi di M Diallo daal dinay wax ne rek yëf yi moom moo ko daal di def waaye nag ma ngi daal di jéem a ragg der ñi nga xamante ne rek ñoom la àndaloon ci diwaan bu Ndakaaru ginnaaw bu mu lañ ci setalee wecc nag moom ci jëmi boppam rek ñeneen ba ñu jóge ko nag ci xolu Ndakaaru ñoom ñooñu amuñ woon benn idée def plan waaye nag dañoo ñëwoon pour ut liggéey ca diwaan bu lak bu Mboro ñene nag ginnaaw bu ñu ñëwee nag ba ci BOA moom ci jëmi boppam rek moom moo daal di am xelu attaque boobule banque nga xamante ne dañ ko fa dàqe woon ngir mu venger wu nag ci mbir mi moom ci jëmi boppam rek nee na ci la waxtaan ak I Diallo waaye nag kooku dafa bañ ba tëdd ci suuf waaye moom ci jëmi boppam nee na daal moo manigancé lépp ndax kii di I Diallo moom ci jëmi boppam rek ak ñeneen ñi nekkuñ ci lenn maanaam daal laale wuñ ci taxee wuñ ci kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati ci kanamu procureur waaye nag lii di procureur de la république ci jëmi boppam rek yëfi daal dalul xelam benn yoon moom nag la mu daal di gis lekk moo dina nag li kooku noonu wax dara tegugul ca bu ñu sukkandikoo ba tey ci l'observateur moo dina nag jëf ji ñu ngi ko daal di def ci après ñoo lañ ko daal di organiser ba noppi nag ànd ak violence ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñooñu kenn ku ci nekk yoroon nga arme ngir def say ñawteef ginnaaw bu ñu jógee ko ca diwaan bu Ndakaaru ñenn ñu yor ay bombe à gaz ñeneen yor ay jaase ñeneen ñu yor paaka kon nag yëf yi dañ ci jublu woon moo di attaqué boobule banque waaye nag njeexital yi nga xamante ne am na ci rek moo di ministre public bi dafa daal di sàkku rek fukki at ak juróom yoo xamante ne rek nañ ko teg ci kaw ñi nga xamante ne accusé nañ ci boobule mbir maanaam daal dem def katu ñaawteef yooyu 15 ans lañ leen daal di fas yéene daal yëf yi nag dinañu ko délibéré niki ñaar fukki fan ak ñett ci